أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. xanaa ma fàttali leen rek canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab, loolu moo ko tax a jóg. kon yow bu fekkente ne kon loolu yittal na la canal bi kon sa canal la. ñu ngi leen ñaan kon nga daal di dooleel canal bi mooy nga abonné wu, nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo yi ak say xarit ñu nga xamante ne tamit loolu yittal na leen. waaw say xarit boo amee say xarit ñu nga xamante ne nahwu ak i'rab yittal na leen, kon na nga ko partager ak ñoom bu ko defee yàlla daal di lay bindal tiyaaba si li nga partager xam-xam. kon tey nag ñu ngi leen fas yéene indil mooy dañuy continuer mooy suñu leçon bu ñu nekkoon mooy taadiyatul fi'l bil hamza wa tad'if, bi maana nga jël fi'lul lazim nga jël dugal si alif mooy hamza, wala nga dugal si sidd mu daal di nekk mutaaddi. loolu lañ jàngoon. léegi nag bu fekkente ne fi'lu bi al mutaaddi la, léegi bu fekkee fi'lu bi mutaaddi mooy boo xamante ne buy am maf'ulun, buy am benn maf'ulun. bu fekkente ne fi'lu bi mutaaddi buy am benn maf'ulun la, foofu boo si dugalee hamza mooy alif, wala nga dugal si sidd mooy tad'if, boo ko si dugalee kon mutaaddi, xam nga mutaaddi fi'lu bi benn mutaaddi la amoon, boo si dugalee hamza bi wala nga dugal si tad'if yi foofu ñaari maf'ulun lay am, kon ñaari maf'ulun lay am. waaw loolu misaal boobu lañ leen indil tey. mooy xam nga jàng nañ si ginnaaw bu fekkente ne fi'lu lazim la. fi'lu lazim mooy boo xamante ne amul maf'ulun, mooy fi'lu ak fa'il kese la am. waaw fi'lu lazim boo xamante ne fi'lu ak fa'il kese la am, boo si dugalee hamza wala nga dugal si sidd foofu day am da koy def mutaaddi, mu am maf'ulun, mu am benn maf'ulun. léegi nag tey lu ñu leen indil mooy fi'lu bi bu nekkee mutaaddi boo xamante ne jàng nañ si ginnaaw mutaaddi buy am benn maf'ulun ak mutaaddi buy am ñaari maf'ulun ak mutaaddi buy am ñetti maf'ulun. tey nag bu fekkente ne mutaaddi boo xamante ne benn maf'ulun lay am, loolu boo si dugalee hamza wala nga dugal si tad'if mooy sidd, foofu mutaaddi bi day am ñaar. xam nga benn la amoon, boo si dugalee hamza wala nga dugal si sidd bi foofu ñaar lay daal di am. noonu laa leen ko mën a expliquer après ñu ñëw si misaal yi. léegi ñu ñëw si misaal yi. fii mu ne qaraa aliyun alkitaaba. qaraa mooy jàng na, aliyun ku ñuy wax aliyun lan la jàng, alkitaaba mooy téere bi. gis nga qaraa jàng na, aliyun ku ñuy wax aliyun lan la jàng, alkitaaba téere bi. gis nga boo koy i'rab fii i'rab bi qaraa mooy jàng na, mooy fi'lul maadi, mooy jëf ju weesu. fi'lul maadi la ñuy wax jëf ju weesu, kon qaraa fi'lul maadi la mabni ala al-fath. jëf ju nekk nag am na ku koy jëf. kan moo jëf-jëf bi? aliyun moom moo jëf-jëf bi. kon ku jëf-jëf bi kooku la ñuy wax fa'il, pour ngeen comprendre ko. jëf ju nekk am na ku koy jëf. ku jëf-jëf bi kooku la ñuy wax fa'il. léegi lu ñu jëf tamit am na fu muy jëf ci am na fu mu dal. jëf ji fan la dal? si alkitaaba mooy téere bi. téere bi moom la ñuy jàng, kon téere bi moom mooy maf'ulun, jëf ji si moom la dal. kon pour ngeen comprendre ko rek, dafa am jëf, am ku jëf-jëf bi ak jëf ji fu mu dal. jëf bi mooy fi'lu, soit mu nekk fi'lul maadi wala fi'lul mudaari wala fi'lul amri, mooy jëf ji rek. waaw mooy fi'lul maadi, fi'lul mudaari wala fi'lul amri, comme nuñ ko jàngalee si début ba. jëf tamit bu amee am na ku jëf-jëf bi. ku jëf-jëf bi kooku la ñuy wax fa'il, mooy ku jëf-jëf bi kooku la ñuy wax fa'il. jëf bu amee ku jëf-jëf bi am, jëf bi day am fu muy dal. waaw jëf ji fu mu dal kooku la ñuy wax maf'ulun, moom la ñuy woowe maf'ulun, kon alkitaab mooy maf'ulun. moo tax mu ne qaraa jàng na, aliyun ku ñuy wax aliyun jàng na alkitaaba téere. gis nga qaraa jàng na, kan moo jàng? aliyun ku ñuy wax aliyun, kon moom mooy fa'il.
lan lañu jàng jëf ji fan la dal ci alkitaaba téere bi lañ jàng kon téere bi moom mooy maf'ulun ngeen bàyyi ci xel ngeen comprendre ko noonu léegi booy xoolee fii qaraa fiilul mutaaddi la buñ la waxee lu tax mu nekk mutaaddi parce que da nga naan am na maf'ulun mooy alkitaaba kon fiilul qaraa mutaaddi la am na maf'ulun léegi nag boo ci dugalee hamza day am ñaari maf'ulun boo xoolee fi alkitaaba benn maf'ulun la am fii qaraa fiilul maadi aliyun fa'il alkitaab maf'ulun bihi mooy nekk benn maf'ulun qaraa bi mutaaddi benn maf'ulun la am léegi boo ci dugalee hamza ñaari maf'ulun lay am misaal mu ne gis nga aqra'tu aliyan alkitaaba gis nga aqra'tu aliyan alkitaaba gis nga maanaa bi sax firi bi day daal di nekk day daal di changé aqra'tu mooy jàngal naa gis nga jàngal naa aliyan ku ñuy wax aliyun jàngal naa ko lan laa ko jàngal alkitaaba téere bi gis nga maanaa bi day daal di soppeeku fii da nga ne qaraa aliyun alkitaaba qaraa jàng na aliyun ku ñuy wax aliyun jàng na alkitaaba téere gis nga aliyun fii moom moo nekk fa'il mais nag boo si dugalee hamza nga ne aqra'tu mooy jàngal naa aliyan ku ñuy wax aliyun alkitaaba mooy téere bi kon aliyan fii maf'ulun la mooy nekk maf'ulun awwal alkitaaba mu nekk maf'ulu saani gis nga kon boo nee gis nga aqra'tu aliyan alkitaaba kon boo ko iraab aqra'tu moom jàng nañ ko iraab bi wax nañ ko du benn du ñaar comme zahabtu ra'aytu darabtu afhamtu arkabtu yooyu yëpp iraab benn la fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba' mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu wahidin boo pare nga ne watta damirun fa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi lii mooy iraab qara'tu aqra'tu wala qara'tu wala darabtu lépp benn même iraab bi la léegi nag bu fekkee yow da ngaa yàqamti nag bu la neexee nga ne aqra'tu fi'luk fa'il aqra'tu fi'luk fa'il aqra mooy fi'lul maadi tuu bi moom mooy nekk damir bi moom mooy nekk fa'il mabni ala dam fi mahalli rafi léegi aliyan moom mooy nekk maf'ulun awwal gis nga aliyan la wax aliyan maf'ulun awwal alkitaaba maf'ulu saani kon boo xoolee fii aqra'tu dugal nga si hamza mooy aqra'tu gis nga boo si dugalee hamza kon ñaari maf'ulun lay am mu nekk aqra'tu aliyan mu nekk maf'ulun awwalu alkitaab mu nekk maf'ulu saani gis nga fii benn maf'ulun la am mooy kitaaba mais boo si dugalee hamza bi mooy alif bi nga ne aqra'tu kon aqra'tu ñaari maf'ulun lay am aliyan ak alkitaaba beneen bi tamit mu ne fahima sa'idu ad-darsa fahima mooy comprendre na sa'idun ku ñuy wax sa'id lan la comprendre ad-darsa mooy leçon bi gis nga fahima fi'lul maadi mabni ala al-fathi sa'idun moom mooy nekk fa'il moom moo comprendre moom moo nekk fa'il ad-darsa moom moo nekk maf'ulun bihi gis nga sa fahima mooy comprendre na fi'lul maadi mooy comprendre jëf ju weesu la comprendre na lan la comprendre kan moo comprendre sa'idun ku ñuy wax sa'id kon sa'id moom mooy fa'il ad-darsa lan lañ comprendre leçon bi moom lañ comprendre kon moom mooy nekk maf'ulun bihi kon ad-darsa maf'ulun bihi mansubun boo xoolee tamit fahima fi'lul maadi bi ni fi'lu bi fi'lul mutaaddi boo xamante ne benn maf'ulun la am mooy ad-darsa gis nga fahima fi'lul maadi sa'idun fa'il ad-darsa maf'ulun kon boo xoolee fahima fi'lul mutaaddi boo xamante ne benn maf'ulun la am léegi boo si dugalee hamza mooy alif nga ne afhamtu gis nga afhamtu sa'idan ad-darsa afhamtu sa'idan ad-darsa boo koy firi da nga daan afhamtu mooy comprendre naa def naa ba mu comprendre sa'idan ad-darsa mooy leçon bi comprendre naa ko waaw def naa ko ba mu comprendre mooy sa'idan def naa ko ba mu comprendre lan la comprendre ad-darsa mooy leçon bi kon boo si dugalee hamza sa'idan day nekk maf'ulun awwalu ad-darsa mu nekk maf'ulu saani kon afhamtu ñu yàqamti ñu fekkente ne comme i'rab aqra'tu la afhamtu fi'luk fa'il la afham mooy fi'lul maadi bi wa ta damirun moom mooy nekk fa'il mabni ala dammi fi mahalli rafi sa'idan moom mooy nekk maf'ulun awwalu gis nga sa'idan maf'ulun awwalu ad-darsa maf'ulu saani gis nga fii dane sa'idun fii sa'idun fa'il la mais fi'lu bi fahima la waxoon fahima sa'idu ad-darsa fahima fi'lul maadi sa'idun fa'il ad-darsa maf'ulun
mais boo si dugalee hamza nga ne afhamtu saidan ad-darsa ngay wax afhamtu fi'l ak fa'il saidan mu nekk maf'ulun awwalu ad-darsa maf'ulu thani beneen misaal bi fii mu ne rakiba faridun al-farasa rakiba mooy warna mooy yéeg na faridun ku ñu wax faridun tur nit la mu ne yéeg na lan la yéeg mu ne yéeg na al-farasa mooy fas yéeg na fas bi rakiba warna faridun ku ñu wax farid lan la war farsa al-farsa mooy al-farasa mooy fas bi boo ko iraab tamit benn la rakiba fi'lul maadi mabni ala al-fath ngay wax faridun moom mooy nekk fa'il al-farasa moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun boo xoolee kon rakiba fi'lul mutaaddi la parce que benn maf'ulun la am mooy al-farasa kon fi'lul mutaaddi la léegi rakiba fi'lu bi mutaaddi bi boo si dugalee hamza nga ne arkabtu faridan al-farasa arkabtu faridan al-farasa gis nga arkabtu mooy yéegal naa gis nga arkabtu yéegal naa man mi wax ak yow arkabtu yéegal naa faridan farid yéegal naa ko al-farasa si kaw fas bi gis nga fii da nga ne rakiba yéeg na faridun ku ñuy wax farid al-farasa fas mi waaw si fii fa'il bi farid la al-farasa moom moo nekk maf'ulun mais bu ma waxee arkabtu mooy yéegal naa man mi ma wax ak yow ma ne arkabtu mooy yéegal naa faridan farid al-farasa fas bi yéegal naa ko fas bi bu la neexee nga ne arkabta mooy yéegal nga faridan ku ñuy wax farid al-farasa mooy fas bi bu fekkee jigéen ngay wax ak moom moo yéegal farid bu la neexee nga ne arkabti faridan al-farasa arkabti yow mi jigéen may wax ak yéegal nga faridan farid al-farasa fas bi kon bu nee tu damir bi man la bu nee ta yow mi may wax ak yow mu nee ti jigéen bu may wax ak la bu fekkente ne mbooloo góor la bu la neexee nga ne arkabtum faridan al-farasa gis nga arkabtum bu fekkente ne mbooloo jigéen la nga ne arkabtunna faridan al-farasa gis nga bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne mbooloo jigéen wala mbooloo góor boo xamante ne dafa nekku fi arkabtum faridan al-farasa kon arkabtu mooy taa bi bu ko neexee bu la neexee nga def ko damir bi mu nekk taa wala mu nekk tii wala mu nekk tunna wala mu nekk tuma yow yaay xool koy waxal rek après nga daal di koy def foofu damir bi waaw firiwul ne arkabtu rek la war a wax tu rek la war a arkabtu afhamtu aqra'tu tekkiwul ne loolu rek la war a wax bu la neexee nga ne aqra'ta wala afhamta wala arkabta bu la neexee nga ne aqra'ti bu fekkee jigéen ngay waxal nga ne ko aqra'ti aliyan alkitaaba aqra'ti mooy jàngal nga yow mi jigéen mi jàngal nga aliyan alkitaaba téere bi bu la neexee tamit nga ne afhamti wala afhamtinna bu la neexee nga wax loolu yow yaay xool koy waxal rek après bu fekkente ne yow yaa jëf bi nag nga ne arkabtu wala aqra'tu afhamtu waaw loolu foo ngeen bàyyi si xel si damir yi léegi nag arkabtu fii la fa'il la waaw tu bi moom mooy nekk fa'il mabni ala dam fi mahalli rafi comme nuñ ko jàngee si ginnaaw léegi faridan moom mooy nekk maf'ulun awwalu al-farasa moom mooy nekk maf'ulu thani kon yaakaar naa ne kon fii lañ leen di yamale tey fii lañu yamale mooy si suñu leçon bi léegi buñ ñëwaatee ñu indi fiilul mutaaddi ñu continuer mooy fiilul mutaaddi buy am benn maf'ulun boo xamante ne sidd bu si duggee mooy xawwaftu gis nga sidd dugg na si mooy si woo bi xawwaftu xafaztu xammaltu léegi suñu prochaine leçon incha allah rabbi ñu daal di lay indil mutaaddi boo xamante ne tad'if moo si dugg mooy al sidd mooy sidd xarf sidd moo si dugg nan lañ koy jàngi ak lan mooy i'raabam kon bu fekkente ne lii yitteel na la kon na nga dooleel chaîne bi nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partage vidéo yi te nga aimé ko bu ko neexee bu ko defee loolu day dooleel chaîne bi loolu kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu axiikum fillah